tey ñu ngi ci Cheikh Omar Diagne nee nañ àla kulli àll dinañ ko diaboliser dinañ gëmloo Sénégalais yi ci seen xel que kii gëmul tarixa waaw mais Cheikh Omar Diagne sax daa gëm tarixa bokk ci tarixa mais bu gëmuloon tarixa déli la wala bu gëmoon tarixa déli la quoi damay laaj poser question est-ce que c'est forcé que dafa war a gëm tarixa que dafa war a gëm tarixa quoi est-ce que c'est forcé quoi yàlla moo bind ci alxuraan ne ku gëmul tarixa tàggali leen bopp ak baat bi mooy poser question ba xam Sénégal ñàkk a gëm tarixa moom égal question de tàggale bopp ak baat mais lan moo tax ñu bëgg a forcer nit di ne gëmul mais am na ci droit boo ko gëmul am nga ci droit boo gëmul yàlla am nga ci droit c'est un pays laïque c'est pas un pays islamiste c'est pas un pays islamique pays islamique yi sax am na ay yëfër mais Mohammed sallallahu alayhi wa sallam fa mu nekkoon muy Makk muy Médine mais il cohabitait avec ñoo xam ne gëmuñu yàlla il cohabitait avec ñoo xam ne gëmuñu yeneen bi gëmuñu ko moom mais il cohabitait avec eux te suñu réew mii réew laïque la kañ lañ commencé ne kii gëmul nangam nañ ko fi jële fu leen ko yàlla waxe nit ki am na droit bu ko neexee dans son fort intérieur ba ñu gën tarixa te dara du ko ci fekk yàlla du ko toppee dara yeneen bi du ko toppee dara du am benn bàkkaar kon nit yi ils sont pas censés ne dañuy gëm lu nga gëm bu leen neexee bañ ko gëm bu leen neexee sax bañ a am diine parce que suñu constitution nangul na leen ko suñuy loi nangul na leen ko suñuy règlement nangul na leen ko léegi lan moo tax ñu bëgg a ñëw rek jàppale bëgg ñu gëmloo ni Cheikh Omar gëmul tarixa mais am na ci droit bu ko neexee 100% droit te yàlla toppeewu ko yenn bu toppeewu ko du kon du ñun ñoo koy toppee bu nga taxaw rek ne foog ngeen diaboliser non ça passera pas guys ça passera pas te waa APR yi la nag APR yi ak ñu ko noonoo ñoo def gang boo seetloo APR yi ñoom ba léegi ñoom la lobby APRiste bi ñoo fi nekk di infiltrer ñenn dof yi di leen use non gëmul tarixa bu ko neexee am na ci droit yàlla toppeewu ko dara ci loolu yeneen bi toppeewu ko dara ci loolu te bu deewoon du dem safara bu deewoon du dem safara bu la jiituwul àjjana yow mënoo ko fa jiitu mais dañuy xëy rek di diaboliser waate di avancer di diaboliser di avancer di diaboliser di avancer di la fenal ak i sosal di fen di sos parce que amuñu argument nga gis kenn ku jógee fa mais Mollah Morgun waaye yow gaan saaga na waa Ndindi man waa Ndindi xaw ma leen sax ba leen di saaga sama àdduna benn laa mës a dem Ndindi te xaw ma nan la oto bi di def di kutti ba génne ma Ndindi ma laajte fii fan la ñu ne ma Ndindi ma wàcc oto bi dox ba ci kër sëriñ bi ñu toog foofu noonu waxtaan am na ñu ma fa xam toog waxtaan ak nangam mais pour diaboliser Mollah Morgun saaga na waa Ndindi mais man Ndindi waa Ndindi lan lañ ma def ba ma leen di saaga ak ñen ñooy waa Ndindi quoi ba ma leen di saaga mais mën a fen mën a sos ne xaaral ñu takkal ko par force mu jaral leen ko mais man damaa xamul waa Ndindi sax ba leen di saaga ak lan la ma waa Ndindi def may sénégalais di xeexal askan Ndindi bokk ci askan xeexaluma leen ma leen di saaga kon nag maa mën a tooñ ah may xeexal waa Ndindi kokki di xeexal waa Gurel Jaaji di xeexal waa Gurel Hamaat di xeexal Palestine di xeexal ñeneen ak ñeneen war a xeexal waa Ndindi di saaga waa Ndindi wala lu tax ma war a saaga waa Ndindi ah lu tax